borom Sénégal dégg ngeen yaa Awa Rassoul li mu wax nee na ban problème la mag Aba parce que Aba da koy taf di ko def ay vidéo yooyu mais loolu neexu ko na Aba arrêté saa waay nan waxante dëgg bu ko neexul na ko bàyyi Aba moo war a bàyyi xale yu ndaw yi ay yaa Awa Rassoul ak ay jaaraak wala da nga bëgg a ñamboo yi yow nu mu demee noonu gars yow am nga jabar ju rafet yaa ngi Mami Sarr rafet bay bëgg a dee jekk macha allah duggul ci yëfu kenn nekkul ci dara yi dara man li ma koy gis sax bëriwul barki alxuraan karim yemal ci moom nga jàpp sa bopp xam nga kuul sa kuul mais bu tey nga nekk ci xale yi da ngay yakkataan xale yu ndaw yi yow Aba xale yu ndaw yi ngay yakkataan nii ngay def nii ba iri boy yi jëm leen bëgg a ñam yaa Awa dafa dëgër de te jaara nee ma gis doful nekkal si sa jabar ji nga topp sa jabar ji Aba no stress mais les bu buggul dara gars yi Sénégal mi wax dëgg bu buggul dara buggul kaf tooñ baaxul mais laisse tomber porca puttana marema serpente zio cane